bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leer, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. yéen ñëpp rek fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu bi gën a tedd. yàlla jagleel ko xeetu sayidina muhammad wi gën a màgg, ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kàttanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu aj, tey nekk ci suñu ñeenteeli jotaay. te xam nga ci jotaay yi passé rek waxoon naa la njëriñal biir yi aj làmboo, waxoon naa la njëriñal biti yi aj làmboo, waxoon naa la ak aj timit fardiyatoom gi mu doon, indi loon la tegtal bi ci alquran. waxoon naa la ko timit ci sunna, waxoon naa la ci ñi nga xam ne ñoom la aju war te wér leen, ak ñi nga xam ne nii wér na leen waaye warul leen. yow mi dogu nag aju war la wér la, wala mu wér la te warul la, nga war a génne sa kër gi fu mun di nekk ci àdduna bi ne damay aji, yow laay yónnee kàddu yi, bëgg nga takk ko muy sab yóbbal. saa yoo dogoo ngir aji, li njëkk a war ci yow rek mooy na nga wakkiilu ci yàlla, jël sa lépp wéer ko ci yàlla. te yàlla moomu ku wakkiilu ci moom ci dogu, da ngay yëg ne doy na ci ku ñuy wakkiilu, ndax moom dong moo la mën a féetee foo mënta féetee woo sa bopp. fa nga yaakaar ne man nga faa féetee sa bopp sax moo la fa féetee. moo tax yàlla waxoon yonent bi ci alquran ne ko fa ida azamta fa tawakkal ala allahi inna allaha yuhibbul mutawakkilin. saa yoo dogoo ci def mbir wala nga dogu ci bàyyi mbir, sukkandikul ci yàlla rek, yàlla moomu dee dana yool ñu sukkandiku jëm ci moom. moo tax yow mi boo dogoo ngir tukki daal, la ngay war a njëkk a def mooy demal nga tàggoowal say bokk, tàggoowal say xarit, nga sàkku ci ñoom ñi ñaanal la, yàlla sàmm la, yàlla sàmmal la, nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm, yàlla musal la ci cuggi tukki, musal la ci coonob tukki, musal la ci ñaaw ak wëlbatikuwaay. ñaaw ak wëlbatikuwaay nag mooy tukki ba yegg foofa ñu téléphoné la wax la musiba moo xam ne xew na sa gannaaw ci sa alal, wala mu xew ci sa gannaaw ci sa njaboot. cuggi tukki bokk na ci sa bopp nga réer, wala sax ñi réeral la, wala yow ci sa bopp nga tooñ ci sa tukki mi, wala ñu tooñ la, wala nga réerle, wala nga yàqule loo xam ne nii am na foo xam ne nii fa la féete woon ci sa tukki mi. yooyu yëpp soo dogee ngir aji, ñaanal ci sa bopp yàlla musal la ca, waaye ñaanlul ci say xarit, ñaanlu ci say mbokk yàlla musal la ca.
kon première yow mi war a tukki pour aji sa première mooy tàggoo gi nag su fekkee dafa nar a yegg foo xam ne koo tàggu mu am yëkkati lum lay jox am ca lum cay laxas pour nga war ko koo jox su boobaa tàggoo ga jëratul yaatal ndax nag coono bu rëy la lay indil ndax koo tàggu ku tàggu ñëpp jox la te boo ñëwee mënuloo jox ñëpp loola mën na laa andil xaste mën na laa andil xeebaate mën na laa andil ñi lay jëw ba sa njaboot wala say mbokk dégg ko su boobaa kon tàggul rek ñi nga xam ne wóor na leen ne boo leen tàggoo dañ la ñaanal buñ lay yëkkati dara di la ko jox tamit yàlla rek mooy tax waaye laxasuñ sa dara ña nga ragal nag safaan ba loola bàttalil rek ko la leen tàggul ndax nit lu ko mere dafa gaaw yëguma woon te waroon naa yëg xamu woon te waroon naa xam nga yónni nit rek wala nga wax nit ne ko waxal sa baay diw wala sa mbokk diw ne ko man kat dama aji màkka gannaaw bi nga dogoo nag tàggoo nga tay nga war a génn sa kër sharia lim bëgg mooy demal ca jàkka ja nga tàggu ko fexe ba julli fa ñaari rakkaa waaye na nekk nag ci waxtu daga nag naafila su fekkee waxtu wi ngay génn jant bi day fenk walla waxtu wi ngay génn jant bi day so dañuy teeye ca waxtu woowa ku fa naafila ci mazhabu Malik su fekkee waxtu wi ngay génn sa kër gannaaw tàkkusaan la sib nañ ko fa naafila ba bay jant bi di soyee waaye waxtu wa muy so moom xaraam nañ ko fa naafila bu xasee soo ba pare sib nañ ko fa naafila fekk ba ngay jullee timis su fekkee waxtu wi ngay génn ngaa julli fajar rek bëgg a génn sib nañ nga naafila fa ba bay jant bi di fenkee bu fenk jamono ja muy fenk xaraam na bu fenkee ba pare sib nañ ko fekk ba jant bi di yëkkati ko toll ci yoor muy waxtu wi ñu jullee iid yi muy tabaski ak korite kon ku mu ci ñaari waxtu yi wala ñeenti waxtu yi ci ngay génn bul naafila remplacer ko rek subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar kàddu yooyu ma wax ko ñeenti yoon rek soo ko waxee ñeenti yoon da nga am yoolab ku naafila su ko defee nag naafila googu boo koy def jàkka ja moo gën soo ko mëneewul jàkka ja tamit nga defee ko ci sa kër ndax yonent bi moo waxoon ne ju'ilat lil ardu masjidan defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñaari rakkaa lay doon loo cay jàng rakkaa bu njëkk ba fatiha ak qul ya ayyuhal kafiruna rakkaa ab ñaareel bi nga jàng ci fatiha ak qul huwallahu ahad mooy yow mi dogu ngir war a génn sa kër ne maa ngi aji gannaaw bi nga tàggoo ba pare waaye jullil ñaari rakkaa yi su ko defee ci bis boobu nga war a tukki war a génn sa kër seetal bi sa doole toll ci xeeti ñam nga saraxe ko bu sa doole toll ci togg ay ceeb def ca yàpp seen néew ju doole yi sarax leen ko baax na bu tolloo ci toggu laax jox ko nit ña ko xeeyoo ñi lekk ko ñaanal la yàlla baax na bu sa doole tolloo tamit nag ci jënd mburu nga fexe ba def ko fukki mburu dagg ko ay dog def ko ci saako seet ñi nga xam ne xeeyoon nañ ko tamit nga sarax leen ko bala ngaa génn sa kër gi boo saraxee nag mag ñi daanañ def kuy tukki war a aji su dara desut lu dul génn taxaw nga ba ci buntu kër gi wala taxaw nga ci digg kër gi wala dem nga ca jàkka ja gannaaw bi nga fa tàggoo fekkee foofa nga na ma jullee ñaar rakkaaya utal ku mën a noddu mu noddal la nga dégg kàddu gi noddu ba noddu gi daanu nga dégg lépp bu paree nag nga door a génn wax nañ ne kuy tukki mag ñee koy wax tabaarakallaahu ñu noddal la ci baax ak yàlla da nga dellu si waat sa kër gi nii ci kartanal yàlla su ko defee loolu pare nga nag tàggoo nga saraxe nga julli nga ñaari rakkaa yaa ngi génn sa kër génn nga nag boo génnee ba dugg ki sa waruwaay bi ba xas toog waaye santal yàlla mi la tàggatal li nga war moo xam sayet ngay jël jëm ci dëkk
moo xam oto moo la fa jëlee moo xam sax ne lu mën a doon santal yàlla ne alhamdulillahi alladi saxarana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. loolu nga wax ko ne maa ngi sant yàlla mi ñu tàggatal waruwaay bii ñu war te xam nga ne bu ñu ko yàlla tàggataloo toon dana nekk lu jafe-jafe ndax li ngay war moo la ëpp kartan yow nga ëpp ko xel ba tax nga mën koo jëriñoo. kon waxal loola gannaaw bi nga jàngee loola jàngal suratul qadri buy benn yoon baax na nga jàng salaatu ala nabi gunge ko ko gannaaw bi nga toogee ci waruwaay bi jàng aaya jooju ma tudd ba pare su paree nga door a jàng suratul qadri door caa teg salaatu ala nabi boo man rek maanaam baax na. léegi nag la ngay war ma ngay dem ak yow dem naa dem ba fi nga xamee ne nii fa ngay war a wàcc nga sant yàlla gannaaw bi ngay wàccee ci sa bagage yi ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma wàccee waay bu barke bii ne fa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin fa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. yow yàlla mi yàlla nga ma wàccee waay buñ barkeel bi ndax yaay ci gën ci kuy wàccee way wàccee ñi wayu yéeg ñi. lii nga wax ko gannaaw bi nga xamee ne nii yàlla wàccee na la ci sa wàccuwaay bi. xam naa foo mën a bàyyeekoo rek donte yaa ngi jógee ko ci dëkk bi da nga jël taxi wala ñu jëlal la oto nga départ nag def directement aéroport soo demee àndal ak dal su ko defee nga wane sa passeport danañ la wax ban rang ngay taxawee nga boole ko dem topp ca rang ba rek bul yàkkamti àndal ak dal avion bi du dem mukk fekk dugguloo ci. su ko defee ñi peese say bagage la nga xam ne dañ la koy bàyyee nga mën koo téye ci sa loxo du passé 10 kilo lu mu gën a woyofee mooy gën ci yow soo mënta ñàkk téye dara sax mooy gën ci yow. su ko defee nag léegi nag li nga peese nga ko dem na ca vol ba la nga mën a téye ñi may la ko téye nga ko léegi nag enregistré nañ la ba pare xool nañ sa lépp normal na yaa ngi toog nag ci ay banc toog di xaar nag avion bi waxtu wiñ ci war a dugg jot bu jotee rek danañ ubbi porte bi su ko defee nag amul di rappel di woo kenn rang bi rek ngay topp te nga respecté ko bañ a yàkkamti avion bi du dem mukk bàyyi la soo ñëwee nga wane sa passeport ñu xool lañ cay xool tamponel la nga war a nag génn porte bi soo génnee rek yaa ngi dugg ci ab kaar booba nag toogal soo amee ca banc ya soo ko amul na nga taxaw nga dëgërlu téyendu bu baax a baax ndax balaa départ ngay daanu. léegi nag kaar bi mu ngi départ ak yow jëm ca avion ba bu ñëwee rek porte yu ubbeeku rek ngeen wàcc nga téye sa bagage bu oyof boobu war a yéeg nag jarul njëkkalante toppal rang bi rek léegi nag nga yéeg ci escalier yi nag jëm ca avion ba nga santati yàlla bu baax a baax ba nga yéeg nga ne subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. toog nga nag wax nga loola nga jàngati fatiha ak suratul qadri jàng salaatu ala nabi boo man bu sa xam-xam yaatoo dolli ci ñaan ak yonantu bi muy allahumma inna nasaluka fi safarinal al birra wa taqwa wa min al amali ma tarda allahumma hawwin alayna safarana wa atwi anna bu'dahu allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fi l ahli allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abati al manzari wa suu al munqalabi fi l mali wal ahli. lii bu saali wa yaatoo nga wax ko soo ko mënut yàlla dégg na làng yëpp
nga ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci sama tukki mii ak mbaax, maa ngi lay ci ñaan nga defal ma ci ak ragal yàlla, maa ngi lay ñaan naa ci liggéey boo xam ne da nga ko gërëm. yow yàlla fi may tukki métti na waaye yàlla nga ma ko yombalal. yow yàlla fi ma jëm sori na ndax danaa dugg ci avion bi lu mat juróom-ñetti waxtu, maa ngi ñaan yàlla nga ma leemal yoon wi. yow yàlla yow mii yaay sama àndandoor ci tukki mi, waaye yow yàlla yow mii laa wuutal ci sama njaboot ga, doom yaag mbokk yaag yëpp yaa ma fa wuutu. yow yàlla maa ngi muslu ci yow ci tuggi tukki te loola bokk na ca coono yu rëy yi ngay jànkuwante ba yonent bi noonu as-safaru xid'atun min al-azab, bokk na ca réer, bokk na ca réerle. maa ngi lay ñaan yow yàlla ci njàqare ñaaw ak maanaam njàqare wëlbati ko gisuwaay, waaye maa ngi lay muslu ci yow tamit maanaam mujj wala loo xamee ne ni waroon naa demee neneen te demeewut ko, wala ma gis ko ci sama njaboot yëpp yow yàlla maa ngi lay muslu yow yàlla ci loola. léegi nag dugg nga ci avion bi, boo ma nee ñaan gi baax na, soo ko mënul subhaanalladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinina baax na, soo ko mënul fatiha ak suratul qadri salaatu ala nabi baax na boo man. su ko defee nag dugg nga ci avion bi commencé bëri looy tudd yàlla. su la neexee nga sas sa bopp ne am naa occasion, am naa temps, moom daal bala maa yegg Makka jaayante ne ak yàlla ne danaa wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi juróomi junne yoon, nga faf ko sa bopp ndax say sa yiw bëri. bu la neexee tamit nga ne gannaaw juróomi junne yoon yi fas naa sama bopp ñaari junne istighfar danaa ko jàng, astaghfirullah ba mat ñaari junne. du ma ci xem nag, waaye danaa def salaatu ala nabi ñaari junne yoo xam ne tamit danaa ko addiyal sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii ma jëm ca raw doom bu tedd ba. waaye tamit danaa jàng alquran, sas naa sama bopp daal gannaaw bi ma defee yii bala maa yegg Makka danaa jàng fukki xisib, wala danaa jàng juróomi xisib, wala danaa jàng ñaari xisib. loola lépp bu ca xeeb nu mu gën a bëree gën a baax. kon daal fexeel ci sa avion bi bul toog rek di waxtaan, bul toog ci sa banc bi rek di nelaw, waaye maa ngi lay sant di la ñaan tuddal yàlla, jéggalul yàlla, jullil ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jàngal alquran kem sa kartan ni mu toll ak sa man-man. su ko defee nag comme am nga temps de loolu ma wax yëpp xaj na ci te du la teree nelaw, loolu ma wax lépp xaj na ci te du la teree noppalu. su ko defee nag nga continuer ca noona. su waxtu julli wi jotee rek dañ la ko wax, koo laaj tamit dana la ko wax. soo jëlee Air Saoudia bi moom ci boppam am na jàkka ci biir vol bi, dañuy jàpp rek nga jàpp nànk nag da nga tooyal toilette bi, ndax yenn tooy yi nga miinoon fii boo ko fa defee tamit loola baaxul ci avion bi. ñu yore sécurité bi tamit dañ koy tere, waaye da ngay njàpp loo xam ne da ngay ubbi robinet bi nànk, fexe di tooyal sa cër yi boole koog ragg te bañ a sotti ndox ma nga def ko sa morom def ko, loola tamit baaxul. su ko defee nag su waxtu wi jotee rek ci mazhab bu dul imaamu Malik mën ngaa kabaar nga julli, soo amee kattanal mën a taxaw jàng fatiha ak rukoo ak sujjóot. soo ko mënul sa ban bi nga toog nu ban ba jublu baax na, ndax foofa jublu fa penku dootut sarta. kabaaral ci li nga toogee, jàng fatiha ak saar, nga rukkoo ci ni nga manee, su ko defee sàbbaal boo ca bàyyeekoo nga siggi, yaa nga toog ba tey rek wax sami allahu liman hamida, junjaat sujjóot ba mu gën a jege suuf tuuti, nga toogaat junjaat beneen sujjóot ba noona ba nga yegg ca ñaari rakkaa nga taaya noona ba rakkaa ya pare. su ko defee tamit nga maanaam sëlmal. comme yaa ngi tukki yeggagoo nag julleeg ñeenti rakkaa gu ne rek fañ nga koo wàññi def ko muy ñaari rakkaa. man ngaa julli tusubaar ñaari rakkaa, takkusaan ñaari rakkaa, géeye ñaari rakkaa. julli ci avion bi nag su ma koy wax maa ngi wax ci ngir mu dul ngiru Malik. imaamu Shafii yu daganal na ko, Abu Hanifa daganal na ko, mazhabu Ahmad ibnu Hanbal daganal nañ ko,
waaye buy ci mazhabu Malik bu la avion bi waxtu wa fekkee foofa bàyyil ba nga wàcc nga door koo julli. loolu la imaamu Malik wax. waaye comme da ngay wax ak ñëpp nag da ngay wax li ngir yëpp wax rek su ko defee kenn ku ñu nekk boo ca jëfandikoo rek fekk na am nga ko foo ko teg. léegi julli nga ci avion bi ca waxtu ya te ba ngay dugg soo ko mënee na nga duggaale njàpp. ab jullit dafa war fu mu toll di taxoo njàpp. noona bu la julli gi fekkee rek taxawaay ba gën a mën a yomb nga bañ a bokk ca ñay dugg ca toilette ya di ko tooyal goo xam ne dana dem ba ñu yore sécurité bi mujj di leen coowe di leen ko tere te loola tamit baaxut. ndax boo nekkee mag wala nga nekk mukallaf bañ ko la gëdd wala ku la yab lépp lu ñuy tere da ngay fexe ba bul ko jege su boobaa kenn du la mën a gëdd ca loola. léegi nag yàgg avion bi yeeg salaatu ala nabi yàgg avion baag istigfaar ya yàgg avion baag jàng alquran ji nga xamee ne nii man nga ko. léegi nag bu avion bi yéegee ci sekkus mu xaw a tabaarakallaahu yëngatiku ci yu mel noona na nga kabaar maanaam nga kabaar màggal yàlla ne allahu akbar jërul nag coowal ko ca kaw di tànkal ni ci avion bi man nga koo wax rek nànk. ndax yonent bi dafa daan santaane bu nit ki daan tukki ci gëléem yéeg montagne wala mu war a wàcc montagne ba benn bu ci nekk li ngay wax du dékkul benn. soo mosaan di yéeg montagne dafa lay sant na nga kabaar nga tudd yàlla bu baax a baax soo demee bay wàcc montagne ba nag nga ne maanaam yow yàlla sant tamit ñaal na la yow dong yaaxeyoo tabaarakallaahu ñi sant la. wala bu la neexee nga remplacé ko sàbbal ngay malaaka yi def ne subhanallahi almaliki alquddus rabbil malaikati wa ruux. lii bu yonent bi daan wàcc montagne moom la diglee ñii di ko wax. soo yéeg montagne su ko defee nga ne allahu akbar ba mu ñetti yoon. montagne avion nag mooy sekkusi rek kon daal bu sekkusee ne allahu akbar bu sekkus ba dalee tabaarakallaahu nga wax ne subhanallahi almaliki alquddus rabbil malaikati wa ruux. te loolu mooy lii malaaka yi di sàbbaale yàlla. lii moom ngay wax yaag moom ba yàlla dogal nag avion bi war a wàcc. buy wàcc rek ñu takk seen ceinture dañ leen ko wax ba avion bi dal nag jërul yàkkamti toogal rek jërul xat-xatloo ba ñu ubbi porte bi nga topp rang bi nank ànd ak dal ànd ak discipline gu mat sëkk. su ko defee wàcc soo wàccee timit ak toppal rang ba ñi nga xam ne timit ñoo leen guidé seeni santaane yaag la ñuy tere yëpp ngeen moytu ko la ñuy santaane ngeen def ko. nga ci rang bi noonu dañ leen toppatoo ñoom jël seen passeport yi def la ca war yëpp suñ paree nag ñu encadré leen ànd ak yéen ngeen génn aéroport bi ñu dugal leen ay kaar ba ngay dugg tamit la nga ñaanoon bu ko fàtteeti jàngal subhaanalladi saxara lana haada bu ko defee nga jàng tamit fatiha ak suratul qadri salaatu ala nabi benn yoon yaag ca kaar ba ngay wàccee. léegi nag fa nga jëmoon fu mu mën a doon moom boo fa wàccee rek wax naa la ko na nga ñaan ci yàlla mu wàccee la ci allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. lii la yonent bi di santaane ku wàcc cim réew wala nga wàcc ci dëkk ñaanal li muy tekki mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan mbooleem xiw wu nekk ci réew mi yàlla bu ma ci kenn xëppale. maa ngi muslu mbooleem xay wu fi ne yàlla nga ma ci musal. loolu saa yoo demee ba avion bi teer nga wàcc ci aéroport bi ñaanal loola allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. wàcc nga nag maanaam def ngeen seen formalité ya ñi ci leen ñi leen encadré taxawu nañ leen ba pare dugal nañ leen ca kaar ya yaag ñoom ba ngay yeggee ci sa hôtel ba kaar bi taxaw. su paree tamit bul yàkkam ci toogal rek ànd ak dal rek ñoom danañ dem jëli caabi ya ci ñi yore hôtel bi
su ko defee nag ñu ubbi buntu yëpp commencé nag di joxe par caabi seet ne diw yaag diw bokk leen néeg diw yaag diw ak diw ak diw bokk leen néeg jox leen seeni caabi su ko defee fekkee première ngeen nekk da ngeen di waaxoo rek dugg ca buy deuxième bu leen neexee yéeg escalier yi rek dugg ca buy troisième ba tey mën na loola waaye bu nga nekk quatrième jëm cinquième jëm dixième ba ay quinzième étape mën naa nekk ba ñaar fukki étape ak lu tegu kon nag faw da ngeen di jël ascenseur bi ngeen bañ a yàkkam si ndax ñëpp mënuñ see dugg ndoor ànd ak dal bu jëlee juróomi nit juróom benn ba fukk doy na moom bu feesee sax dana ko wane ndax bu diisee rek dootul tëju su ko defee nga toog xaar bu ñëwaatee nga yéeg ba fi ngay yegg foo jëm rek étage boo jëm rek bouton boobu ngay bës su fekkee 14e nga jëm bësal 14 rek dana la yóbbu su fekkee 13e nga jëm tamit bësal 13 rek boo duggee dana la yóbbu ba ngay yeggee ca foofa nga yegg rek sa caabi ji nga yore numéro sa chambre bi mi ngi ci su fekkee chambre de 4 nga am dañ ciy bind 4 nga xool rek numéro 4 rek dem ubbi boo ko bëggalee dugal nag ci fu dul numéro am tamit du tijjeeku su ko defee léegi nag sax hôtel yu bëri passé nañ foofa carte lañ lay jox rek nga ñëw jël carte gi rek dawal ko ci buntu bi boo ko ci dawal rek buntu ba ubbi boppam su fekkee numéro am bala bu dul moom nag du ubbeeku ngeen dugg nag seen hôtel yi nag man ngeen a beesal seen njàpp ñu bëgg a sangu mën nañoo sangu sol seen yére yi ngeen dal nag ndax lu ñu sonn ngeen bul ñëw rek sa coono bi rek nga dal nag ba pare boo dalee ba noppalu nag nga sangu ba set sol sa yére yu weex tal boo ko amee nga tuuree parfum boo ko amoon nga wut yére yu baax rek su ko defee nag léegi ña leen di encadré danañ leen wax ban heure ngeen war a départ nag war a dem siyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom nag boo ñëwee directement duggal ci jàkka ji maa ngi lay ñaan booy dugg na nga jiital sa tànkab ndeyjoor bi mu njëkk a tàbbi ci biir jàkkaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jëlal sa dàll yi nga amee woon nga wut mbuus wala nga wutab saag bu ndaw booy dugg rek dugal ci sa dàll yi su boobaa mën nga koo yore ba fi ngay war a toog pour julli sa ñaar rakka foo war a jullee rek tegukaayu dàll ya ma nga foofa dana bëri nag nga xàmmee sa mbuus bi bu baax a baax nga fexe tamit ba xàmmee sa dàll yi bul jaawale bul yóbbu dàll yi jàmbur nga teg ko ci keno bi ngay toog nga teg ko fa fañ koy teg su ko defee nga julli fa ñaari rakka moom ngay njëkkee nuyu jàkka ji ba pare door a dem nuyu ji sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga julli ñaari rakka yooya loo jàng baax na moom daal na ca fatiha jiitu rek soo mënee fatiha ak qul wallahu baax na soo mënee fatiha ak qul a'udhu bi rabbil falaq baax na soo mënee fatiha ak qul a'udhu bi rabbin naasi baax na kenn sartaalu la ne lii rek nga war a jàng kon gannaaw bi nga dalalee say bagage ci hôtel bi ba pare sangu nga solu nga tuuroo nga parfum benn hitte rek nga xam mooy dugg ci jàkkaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy dugg sa tànkam ndeyjoor bi na jiitu soo duggee ba pare su ko defee nga julli ñaari rakkaa fatiha ak saar wa mokkal boo sëlmalee ba pare nag doxal nànk ànd ak teey di jàng salaatu ala nabi boo man nag dëgmal xabru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo demee nag naar yi dañ leen dàq duñ bëgg ngeen taxaw fa yu ak yu mel noona waaye boo ñëwee rek ba tolloog moom nga nuyu ko assalaamu alayka ya rasulallahi assalaamu alayka ya habiballah assalaamu alayka ya xayra xalqillah loo man baax na maa ngi lay nuyu yow mi gën ci mbindeefi yàlla yi maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay sang ak woy njëkk ñeeg woy mujj ñi maa ngi lay nuyu yow yonentoo bi yërmande bi noo ko mënee baax na soo ko mënu nga ne assalaamu alayka ya rasulallah su ko defee nag commencé di julli ci moom di ñaan yàlla ci barkeem nag fañ nga caa xettaliku waaye moom bul ko ñaanal ne yow yàlla nga ma may texeeg adduna ak gu àllaaxira yow yàlla liggéey bii nga santaane ma ñëw ngir di ko jox si muy aj yàlla nga ma ko nangul yow yàlla nga jéggal samay mbokk yow yàlla nga ma defal jàmm defal ko mboolem jullit ñi ñaan moom nu mu gën a yaatoo rek gën a gaaw a nangu moo tax Seydina Aliou ba mu fekkee waajooy ñaan toog rek naan yow yàlla nga ma yow yàlla nga ma léppam ci boppam la ko gaw Aliou dóor ko ci mbagg ne ko xatal nga lu yàlla yaatal yàlla dafa bëgg booy ñaan neel yow yàlla nga ñu
kon nga ñu daal moo gën nga ma su ko defee nag lu sa xel daj ci loo xemem bul fàtte sa xorom si nga xam ne sa soxna dana ko xoromee yonentu nee na bu ngeen demee màkk bu leen ko fàtte place nangukaayu ñaan la ndax xorom moomu ngay xeeb bu ko yàlla jafeelee rek musiba am kon ñaanal lépp loo am soxla ba ñaanaale sax loo amul soxla nga ñaanal ko say mbokk ñaanal ko say réew ñaanal ko képp koo xam ne nii xam nga ko ba ñaanal koo xam ne sax xamululoo ko noonu ngay continuer nag siyaare sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mook sayduna aboubacar ñoo dend ak sayduna omar ibn xataab su ko defee tamit nga siyaare leen nuyu leen su ko defee ñaan yàlla ci seen barke ci lépp looy muslu yàlla tamit ci seen barke ci lépp loo xam ne yaa ngi koy muslu soo paree nag yaa ngi génne ci beneen porte ba ca kaw boo ca génnee noonu rek àndal ak ña fa miin nag nga ne leen nañu ànd ñu dem baqee buñ ko waxee mooy armeel yi nga xam ne ci la ñu suul saxaaba yi lépp ci saxaaba yi foofa la ñu nekk lu ëpp téeméeri junney saxaaba tabaarakallaahu dénk nañ leen foofa imaamu Malik mu màgg mii di taabiina yi di borom ngir mi foofa tamit lañ ko denc lu bëri ci njaboot ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci diggante doom ak ay sëtam ak ay sëtaatam foofa la ñu leen denc muy armeel yu yaatu bi tax ya bëri lool fenn fu ci nekk na ngay naaw di dal su ko defee tamit booy dugg rek nga nuyu assalaamu aleykum ahla diyaari min almuminina walmuslimin wa inna insha allahu bikum la laaxiquun nasalullahu lana wa lakum al afwa wal aafiyata ne yéen ñi nekk ci kër dëgg gi man mii maa ngi leen di ñaanal ma jàmm su ma leen di fekk si kon loolu moom ngay ñaan boo duggee ca xabru maanaam baqiya di place bu yaatu boobu nga xam ne ci lañ denc saxaaba yu bëri ak taabiina yi ak taabiina yi soo duggee loolu ñaan nag ñaanal leen yàlla yokk seeni leer ñaanal leen yàlla beesal seeni yërmande loobu la neexee nga jàng fatiha qul wallahu ahad fukk ak benn yéena leen ko yàlla yokk seeni leer léegi-léegi nag nit naan alquran kenn du ko jàng ci armeel tey dañ ko jàng loolu la mag ñi gëm ndax kat yonent bi mas naa yónni benn ñàngal ñi dem ci benn xare ndeke fi ñu samp seen bagage rek xabru nit la nañu toogee dégg waa ji ci biir xabru ba di jàng suratul mulki léegi nag ñu dem ci yonent bi ne ko ñun kat fi ñu toogoon samp fa suñuy xayma dañoo dégg ki ci biir ki ci biir armeel ya ma ngay jàng suratul mulki yonent bi ne leen waaw mulki moom mun jiyetu la dafay musal nit ki te dana ko tere tamit mbugalam bàmmeel kon nag ki ci biir xabru di jàng alquran nekk ci biir a biir yow nga nekk ci kaw xabrum ba la muy jàng boo ko jàngalee kay wax dëgg yàlla teggiwuloo yoon kon loola dara nekkut ca te yonent bi nee na woon iqra'u ala mawtaakum surata yaasin te mawtu nag ku dee ba pare lañ koy wax moo tax sax jàngal ku dee alquran léeg-léeg nit tere ko te pourtant nag ci yenn ngir yi mel ni xanaabiluuna yi saafiuuna yi am na ki ñoom ñoo xam ne seen ngir ya dañ cay yoon nag ñu jàng ca fatiha moom ngay jàng ci julleeg niiw donte ngiru maali loola amu ko te kii ngay jàngal ci julleeg niiw gi ku dee la kon loola lépp sax na boo gisee ku koy dàq tamit bàyyi ko ca rek am na fu mu ko teg waaye yow mii tamit di ko def tamit li nga def am nga foo ko teg jàngal leen fatiha ak qul huwallaahu loo man muy fukk ak benn baax na nga tëjee ko salaatu ala nabi yéena leen ñoom ñu fa tëdd yépp yool ba nga ñaanal leen yàlla yokku seeni leer waaye ñaanal yàlla ci seen barke yàlla nangul la sag aj yàlla may la texeeg àdduna ak gu àllaaxira lépp loo xam ne tamit bàyyi nga ko ci ay mbokk ak ay xarit ak ay soppe bul fàtte kenn place booba place ab nangu ñaan la ay roox yu tedd yoo xam ne ñoo bàmbaane lislaam tabaarakallaahu jël seen deret suqatalee ko lislaam ba lislaam tey nekk waxambaane wuy dox di dox ci àdduna bi yëpp di dox ci continent yëpp kenn ñu mutul koo dabati di ko yab lu dul seen ñoñe yablu su boobaa ña taxawee loola nag kenn du leen fàtte ci ñaan ña taxawee loola fala barke ci ñoom la xen kenn du tere ku taafu ci seen barke su ko defee kon nag maanaam yow mi tukki war a génn sa kër sa yóbbala ngóog
li ko dooree fi nga bàyyeeko sa kër waxoon naa la ko tàgguwul say mbokk sàkku ci ñu ñaanal la yàlla waaye tamit tàggul sa bopp nga julli ñaari rakkaa fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruuna fatiha ak ixlaas soo ko mënee nga defee ko ca jàkka ja soo ko mënul nga defee ko ci sa kër utal dara ci sa ñam ci sa wërsëg nga saraxe ko muy ñam wala muy mburu wala lu mën a doon bala ngaa génn boo demee ba dara desul julli nga saraxe nga yaa ngi war a génn taxawal ca digg kër ga ñu noddal la wala nga taxaw ca jàkk ja su fekkee foofa ngay déparé ñu noddal la nga dégg nodd gi léegi nag nodd nañ rek dugg nga ci oto bi santal yàlla mi la tàggatal warwaay bii jàngal fatihat inna anzalnaahu salaatu ala nabi ba warwaay ba départ ak yow nag ba teeri fële nga jëm ca aéroport ba soo wàccee àndal ak dal àndal ak teey toppal ran ba bu ñu enregistré la bu ñu la enregistré ba pare àndal ak dal ak teey nga toog sa banc ba ñu ubbi porte bi nga dugg ci sa oto yaa nga taxaw oto yooya nga dugg ca dem ca avion ba wàcc àndal ak dal topp ran ba ak tekkaaral ja ba dugg ci avion bi boo demee rek sa billet boobu nga jël ñu jox la ko sa numéro banc bi ngay war a toog ma nga ca soo ko xamul ñooñu nekk ci buntu avion bi boo leen ko wanee rek jox leen ko dañ la wax ne la yow kat fee mooy sa place li ko mooy da ngay dem ba toog nit ñëw ne la jugal loolu kon jar na xam boo ñëwee ba toog nag tamit santaatal yàlla ci yàlla mi la tàggatal waruwaay bi ci subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun nga jàng fatiha ak inna ansalnaahu benn yoon tëjee ko salaatu ala nabii léegi nag toog nga ci sa ban waay wéttalil sa gémmañ ngi tudd yàlla soo mënee juróomi junne bala ngaa yegg baax na waaye jéggalul yàlla bu baax a baax ndax yaa ngi sàkku njéggal ci place booba soo mënee ñaari junne baax na salaatu ala nabii loo ca mën defal soo mënee ñaari junne baax na soo ca bàyyee ko jàngal alquran fukki hizib baax na fukk ak juróom baax na ñaari hizib sax soo ko mënee takkellal ko baax na nga xaw a nag noppalu dal tuuti du ñàkk sax nga nelaw ci avion bi noona nga cay nekkee tamit tabaarakallaahu ba ngay yeggee ci léeg-léeg mu dugg sekkus bu tuddee bu yéegee ci sekkus rek tuddal yàlla ci màggal ko ci allahu akbar bu la fa waxtu julli jotee ngir moo tënk mudul malik dagan na nga julli foofa ca avion ba ci ni nga toogee rek su fekkee amul benn espace te loolu bariwul léegi ci avion yi fooy xamee espace Air Saoudi bi rek moo ci am jàkka joo xam ne mën nga faa taxaw nga julli fa kon mënoo taxaw toogal rek nga junji rukkoo ya te na nga toogee junji sujjóot ya te na nga toogee te na nga manee waaye nag na sujjóot ya gën a jege suuf maanaam rukkoo ya te junji ga léegi def nga ko wàcc nga nag ci avion bi nga tudd yàlla sant ko ci yow yàlla nga ma wàccee waaye yiw yow kat yaay gën ci way wàcce ñi wa rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munsilina su ko defee nga ñaan te yàlla na yow yàlla maa ngi lay ñaan yiw wi nekk ci réew mi yëpp bu ma ci kenn xëppale waaye maa ngi muslu yow yàlla xay wu fi nekk yëpp yàlla nga ma ci musal allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wax naa la ko continuer nga nag dugg nga ci sa oto dem nga ci sa hôtel dalal ñi jox la sa caabi nga jël sa logement boo demee nag nga sangu ba set ci toilette yi sa xaalis sa xal bu baax a baax nga dëgërloo ko fooy sangoo àndal ak sa xaalis te bul fàttee fi nga ko wékk boo ko fa fàttee rek lu ne mën la caa fekk nga takk ko ci sa ndigg bul ko fàttee nga tuuroo sa parfum gannaaw bi nga solee sa yére doxal nànk ànd ak salaatu ala nabi dëgmal jàkkaay sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama booy dugg na nga njëkkee sa tànkab ndeyjoor julli fa ñaari rakkaa fatiha ak saar woo mokkal boo sëlmalee julli ga doxal nànk nga ànd ak tey bokk say dàll fekk yaa ngi ko dugal ci mbuus wala ci saak dëgmal xabrub sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama nuyu ko ñaan yàlla ci barkeem lépp loo bëgg waaye tamit nuyul sayidina abubakar ak sayidina omar nga ñaan ci seen barke lépp loo bëgg gannaaw bi nga ñaanee continuer nga génn nag moo xabru moo armeel yi ñoo dend armeel yi ñu denc saaba yeeg taabiina yi nga dugg fa nuyu leen tamit ñoom jàllar bi ku jàngal leen ñaanal leen ñaan tamit ci seen barke yàlla defal la lépp loo xam ne bëgg nga ko ñu di waatal nag ci sa hôtel waxtu julli wu jot rek
góorgóorlul nga dem jullee ji sa jàkkaay sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama su ko defee waxtu wu ne rek nga dem julli ji bu paree nga demaat ñibbi boo fa jullee jàng fa alquran boo fa jullee naafila fa boo fa jullee ñaan fa boo amee occasion demal nga siyaara jiwaat yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam siyaara jiwaat armeel ya bët bu set nga fexe ba def ko benn yoon mbaa ñaari yoon lu mu gën a bëree nag tamit gën a baax du yàgg rek nag ñi leen encadré dana leen wax ne nag bisu tay nag moom dañuy ànd ak yéen ñi dem siyaara ji yeneen place yu tedd yi danañ ànd ak yéen yóbbu leen ci masjidul qiblatayni mooy masjid boo xam ne boo demee dañ la wan qibla bi nga xam ne moo jàkkaarloog baytil muqaddas danañ la wan qibla bi jàkkaarloog kaabatal musharrafa ndax yonent ba ñëwee Madina bees fukki weer ak juróom-ñaar yëm fa njëkk a def ñenn ñe ne fukki weer ak juróom-benn yëm fa njëkk a def bu daan julli baytil muqaddas la daan jublu mu jigi nag la ca xew yahud yeeg di ko saboote naan mi ngi nii naan ci diine yonent yàlla Ibrahima lañ ko yónni mu wuteeg yonent yàlla Ibrahima qibla mi ngi nii wuteeg ñun diine bokk ak ñun qibla wax ju bon ju salte jooju ba mu ko sàppee Jibril ñëw rek sama yonent bi ne ko ñii kenn mënta bokk ak ñoom ndabal teraanga ñu waxal sa borom mu may ma ñaanal ma ko mu jox ma feneen fu wuteeg qiblaay gaa yi Jibril ne ko du ma ñaan dara yàlla yaa ma ko gën a jege fuuf booy ñaan yàlla lay def yonent bi ñaan rek Jibril dem na mu commencé di ko xool xam ne léegi tey Jibril ñëw indil ko xibaar foofu la ñëw rek ne ko sa borom ne qad nara taqalluba wajhika fi samaai fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha léegi na fa walli wajhaka shatra al masjidil xaraami da ngeen dem tamit fu ñu tuddee Uhud doj wu gudd woo yonentu daan wax ne doj la woo xam ne bëgg nañu ñun tamit bëgg nañ ko da nga gis ci benn porox ndoll ci benn giriyaas da ngeen ca xool da ngeen fa fekk bàyyi taxu sayduna muhammad ba ñu fa rayoon wax si ray ko ray gu ñaaw googa ñu suul ko fa muy sayiduna Hamza mi nga xam ne mooy laysil ilahi wa amil haadi karimil xisaali su ko defee tamit ngeen ñaanal ko yàlla yokku leeram ngeen ñaan tamit yàlla taaf leen ci barkeem ngeen di ñaan seen soxla yàlla fajal leen ko tamit ci barkeem Hamza toog Abdullah ibnu Rawaha ak gaa yu baax yooya su ko defee nag bu ngeen fa bàyyeekoo rek nag dem leen ñibbi waat ci seen hôtel yi pare ngeen ci siyaara yooya léegi nag waxtu wu jot rek julli jil ca jàkkaay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama su ko defee yaag moom noona waxtu wu ne nga julli fa tusubaar ak takkusaan ak timis ak géxe ak suba nga naafila fa def fa sa safaagu witar door a ñibbi ci sa hôtel ya léegi nag boo demee ba seen liggéey nag war a jeex gannaaw julli ga ngeen war a nag léegi dugg ca liggéey ba nag war a génn Madinatul Munawwara jëm Makkatal Mukarrama war a xarmal nag war a dugg nag ci liggéeyam aj bi soo ma déglee suba insha allah loolu mooy nekk suñu bopp waxtaan yàlla yóbbu ñu ci wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.